wéttali ko suñu borom moom ci la sax waaye si Moustapha aaya bi dafa bari njariñ lool. waaw bari na njariñ nag ci léemaa yi ci muslaa yi wax nañ ne kuy tëdd guddi def ko bu juróom-ñaar da nga mucc te doo dee te jaasi du la dal wax nañ ne itam képp ku koy di ko wax donte ñetti yoon la it weñ gu ñuul du la faat nit du la bett musiba it du la dal laxat jaakum wallahi wér na lool. dafa am yoo xam ne nii comme laxat jaakum ayatul kursi ak yu ni mel la waan dal na hadal quran dafa xeeti ay yoo xam ne nii yooyu suñu borom daf ñu koo baaxee waaw kursi yi mooy muslaay gi gën a rëy bokk na ci ay yi gën a tedd sëgam sax gën a tedd ci biir li wàcc lépp ci alquran ayatul kursi yi yooyu laay muslaay la dama ne la ñaan moom ak fegu alquran doy na ci dëgg la laxat jaakum moom jaasi la sax nag jaasi la boo demee ci téere umu Muusa yi da nga ko fekk mu ne fang ci yenn bokk ci téere umu Muusa yi di jaasi joo xam ne moom la hawla wala quwwata illa billah laayey laxat jaakum daal kaaraange la muslaay la soo xam ne xëy na dañuy bañ a xuus ci lasraar ndax xamuñu ci dara waaye daal moom léemaay la muslaay la kaaraange la tul la sax far loo xam ne ku ca dugg sangewu nga wallahu yaasimuka mina naasi ni mu toll ci aaya yi la hawla wala quwwata illa billah ni mu toll ayatul kursi yi ni mu toll laxat jaakum ni mu toll falaxi ak naas yi ni ñu toll ci kaaraange jullit moom lu néew xam-xam yii moom war na koo xam ayatul kursi yi laxat jaakum wallahu yaasimuka min annaasi la hawla wala quwwata illa billah falaxi ak naasi lu waaye gàtt xam-xam moom xanaa boo sëppee sa tànk sax bala ngaa wax dara war ngaa tudd loolu war ngaa jàng dëgg la nit nelaw na yeewu waalewul sax bakkan des fa bala nga tëdd nga wakkilu ñaan yàlla boo yeewoo ak jàmm bala nga jéem a def lenn xam nga xeetu sëñ Ousmane boobu gi dañuy xaar petit déjeuner au lit Ousmane loolu lay def léegi petit déjeuner au lit mooy yeewu rek sant yàlla alhamdulilah kañ ko ci nelaw gi nga nelaw mu yeewoo la ak jàmm nga yeewu ñëw toog da ngay dégg ko naan yeewuma ak bonne humeur bi nga yeewoo lan nga njëkk a wax lan la sa xel njëkk a dem loolu tawhid ju xóot la nag